billahi min sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi nu sante yàlla jul ci yonent bi sant suñuy waaju ñu ngi leen di baaluwaq te di leen di balaax kon ñu koy defee saa su ne di ko waxee noonu te xam na wax tamit taxut biir fees loolu dëgg la daf di am ni mbir moo xamante ne ba tey rek gone yi ñi ngi ci te toujours dañuy wax ak jeunesse bi c'est la génération ndax ndaw tey ñoo yor réew mu ëllëg mais nii ñu jógtee te kenn sañu te wax boo ci waxee lii ñu ne war te wax lii nga wax ci lee ñu ne war te wax lee waaye yow mi nga xam ne da ngaa war a wax waxal rek te la nga wax da nga ko jéem a teg ci yoon ndax munoo wax mu bokk neex ñëpp mais la ngay wax rek na nga ko teg ci yoon moom solo waaw ndax dëgg moom mënoo leen wax ba ban teg ko di ba teg lu dëgg te li fi am mooy li sëñ Bass wax kenn du ko teggi jaar ci géej gi xaru la te dafa leer duggoo bato gaal ngay dugg ñaat nit ngeen doon ci gaal gi sécurité bi amul wóorul c'est que lépp la def bi ci am xel ñaar bàyyi ko tekk ne dafa nekk suñu borom wërsëg ala kul ali boo gëmee yàlla di nga ko lekk bala ngaa génn àdduna ndax ba nga dund ba tey yaa ngi lekk yaa ngi naan la Serigne Sall Mbacke doon wax rek suñu biir bii bu ñu yitteel déedéet li ci war a def yàllaa ko ciy def dafa am loo xam ne métti na nga bàyyi ndey bàyyi doom bàyyi rakk bàyyi jarbaat te da ngay tegu ci gaal gi ndax lan da ngay uti néewoo da ngay jël da ngay uti ah yàlla rek a xam dëgg la wërsëg yamut waaye géej gi di ko traversé dem parce que Serigne Sall ba gëmoo wërsëg boobu kooku xaru la ala kulli ali moom sa bakkan ci xott neen nga koy teg len nag ne na am na loo xam ne dafa am te mooy sonal booy yi am na ñu ci jàlloon ay jamono dem nan ñëw nañ vacances ñi ngi influence ñi fi ne mais da am loo xamante ne wóorul xam nga wóor naa wóor nit da ko war di moytu ndax toujours rek ñu naan yàlla tegul jàmbi lu mu munut yàlla dool tegloo attanut yàlla du fitnaal jàmbi mais jàmbi ci boppam moo jël lépp teg ko ci kawam koo ci ne benn ñaar ñett dëkk bi amut liggéey dëkk bi dafa metti barke Serigne Saliou Mbacke xanaa li na ci dëkk bee leen neexut wala intéressé wu leen mais dëkk bi boo leen dugg di xëy comme nit ñi bañ a xeb dara di am dara dafa doy waar dëkk bi ñu ngi góorgóorlu ñi fi ne ñun jeunesse bi dañ leen toog suñu réew ñu gérer ko téye ko suñuy loxo metti na fenn neexut mais dëkk bi dafa metti doo jóg ci lu tëdd na la ak yeewu te surtout la may wax rek am na ñoo xamante ne dañoo tàmm liggéey tàmmuñu ko ci benn côté boo la utaloon liggéey tey fii duñu liggéey ndax tàmmuñu ko am na paa yoo xam ne ñoo fi nekkoon seen doom yàq nañ seen doom dem ba fi xale yi bi seen papa dund tàmmuñu dara lu bëgg seen papa defal leen ko ñooñu amuñ tey ñooñu mais ñoo indi problème fi nit ñi ñi nga xamante ne dem ku sa papa la jóge liggéey nga bañ ku sa papa dem ak jàng nga bañ gisu leen papa jooju mais kuy doon seen papa yi bopp ngeen di doon moo tax ngeen def lu leen neex mais géej gi moom du yoon géej gi du solution ku ciy dem yaa ngi xaru lu mu metti boo xëyee teg lépp ci loxol suñu borom yàlla dimbali na waaye nag li olof Njaay naan ku ne yàcc ñëpp ko mën yàcc gi bëgg a def bëgg a yor mënul ne xëy nga gis nit yor otaan bi dem bul xam ne ba am otaan bu ko liggéenti yow xëy nekk ca la nga war nekk yàlla jeexul génn ko yàlla xam am na ci yàlla di def mais géej gi moom du solution du option ñaar ñett gars yi ñëw leen fii dañuy sóob dëgg la corona bi lim ra ci Europe bi bari na lool waaye am na ci seetlu te ngeen am ci déglu lim ra ay mag la de rajo ay gone de ay maga doon dee Europe wéet na kenn nëb fi ay sóob la barke Serigne Saliou Mbacke suñu réew mi bu nu góorgóorloo te gëm ko am fi dara ndax ñu bari tey ji bu demee Europe ci ay tool la di nekk mbaa ñu ci leneen pourtant Sénégal am nañ tool pour ñu exploiter ko yomb na mais koo ci waxi tool du la faale ma ne dañ leen dellu xëy ci ginnaaw te xam ne tubaab yi ñoo doon ñëw di jàpp suñu maam yi di leen jéggi géej di leen yóbbu tey ji kenn jàpp ñu ne bërët naa day jéggi dem di leen fekki ku mën a tukki yàlla waxul kenn dara ku ci am sa billet dem ñaan visa ñu mel nga am sa passe demal mais bëgg a jaar ci géej gi ndax lan 500000 da ngay paas mais boo ci góorgóorloo mais bu ko xeeb
mën na la jural leneen barke Serigne Touba Mbacké ana ñu jógee ci doon dëkk ñoon tey jii Dakar bii dugg Dakar yoruñu dara barke Serigne Saliou tey ñi ngi ak seen i magasin ñi ngi ak seen i kër ñi ngi ak seen lépp ci dëkk bi te yéen leen di fekk mais yéen a nelaw yi ngeen di bàyyi te indi seenu xel fii dara yombul nañ leen góorgóorlu te toog suñu dëkk bi te liggéey jeune Sénégal na leen toog te liggéey nañ leen bàyyi géej gi kii dee bari na di dee Sénégal mais c'est trop bari na trop ndax lan bëgg a tekki xaw ma bëgg a dee man damaa jàpp ne bëgg a dee moo dal ñenn ñi ak dool ci dund gi man xaw ma day gis sax ku tëj at ko doon xuus ci atelier bu tëj ko naan dañ dem ci géej gi pour lan mais nañ leen toog am yàllaay buur ñàkk yàllaay buur nañ leen nekk li ne te yokk góorgóor te toog su réew mi te téye ko nañ leen toog ci guddi ñu góorgóorlu yow da ngay dem uti barke Sëñ Tuubaa Mbàkke da nga yeggam doo yegg yàlla rek a xam yow nga dem fekk fa def 5 ans mënu yor dara boo waxee ñaa wërsëg yamut ba nga gëmee ne wërsëg yamut tax mënoo toog fii mais ñun ñii ci réew mi ñi ngi ci Sénégal gii barke Serigne Saliou Mbacké doyloo suñu borom lu nu am ñi ngi ci xuloowuñu xeexuñ sàcc ñu fenn suñu xëyn am ñaar dërëm doyloo ko jaam bi day doylu te gëm yàlla jaam bi day doylu te gëm yàlla bu dara fëkk seeni bët mbaa nit wax leen lu leen yuy sonal ñu doy doylu toog lañ leen organiser ñu ut solution ci réew mi mais du ñuy solution daal ci guddal ci gàttal du géej gi asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu na leen foog suñu réew mii jërë ngeen jëf